bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidil wujudi sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. ñoo ngi ci weeru màgg di weer gàmmo, weeru juddug yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy feeñu ndom aadamaam gi juddoo ci ndey ak baay ca makkatal mukarrama. mooy li ñuy màggal, muy weer wu màgg. kon alhamdulillahi mu juddoo ba léegi ñu ñaa ngi koy màggal, te moo yeyoo ñu màggal ko, ndax ku baax ci la baaxlee, lu baax ci la baaxee. mooy tosu àddina bi, walla nga ne mooy suufu sax lépp lu ñuy saxalee lu baax, walla nga ne mooy jëmmu alxuraan. loo ci wax rek yeeyoo na nga wax lu ko gën a rëy. sallallahu alayhi wa sallam. ni ngeen yëgee ne suuf lépp ci la jógee, luy sax ci suuf lay jógee, kon suuf ci la ñuy denc sunu jiwu. kon wóolu suuf moo tax ñu cay denc mu ñuy meññal, ndax yàlla baaxee di ñu ci maye. kon ku am la nga fonk ca la gën a rafet ca la ngay meññile, denc ko sul ko ci suuf, dëgg-dëgg yaakaar nga. te li la tax a yaakaar mooy danga ko ca yàgg a def, yàlla mi joxe di la ca joxe. moo tax ba tey ngay wóolu suuf di ca ji. nañ xam ne nag suuf yi te mooy jiw wa far, te mooy meññent ma far, mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ku ko xam na ngay fonkee sa jiw, di fonk sa tool, di fonk sa mbay, diñ ko fonkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu mu andi. ndax ci moom la luy sax di saxee, ci la lépp luy meññ di meññee. bu suuf di saxal, moom mooy suufu suuf yi. ku xam lii di nga ko bëgg, di nga ko topp, di nga ko màggal ci waxtu wu nekk, ci barab bu nekk. nee naa léegi mooy alxuraan xaqan. te gis ngeen ne suuf mooy meññal lépp, te meññant yi bari na te wute na, waaye lépp lu mën a doon di garab ci suuf lay sax. tawu asamaan a koy tooyal ba mën a génn, te bu meññee meññant yee bari na wute na. te lépp ci benn suuf si la jógee, mel ndox mee ko tooyal. jëmm yonent yàlla muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam mooy suuf su mag si nga xam ne suuf ci boppam ci la saxee, asamaan ci boppam ci la nekkee, taw ci lay sotteekoo, la ñuy ji moom ci moom la nekkee, lay meññ ci moom lay meññee. ku xam lii booy sonn ci utloo góob, sonn ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ndigalam, bëgg ko, màggal ko ci jamono bu nekk, ci barab bu nekk. kon doo wax ne sax benn bés rek ci at mi moom la ñuy tuddee gàmmo, ci nga ko war a màggal, waaye da nga koy màggal ci say guddi, say bëccëg, sa mbooleem waxtu, sa mbooleem barab, ndax moo ko yeyoo sallallahu alayhi wa sallam.